tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seen i xibaar. jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nañ ñu koy topp saa su nekk ci seen chaîne bi di Buzz MTV Sénégal nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nañ ñu koy topp saa su ne di fi man di tataane xibaar yi li ci gën a fës nag dañ koy door rek coowal justice kuréel gi nga xamante ne rek moom moo ëmb nag ñuy liggéey ci wàllum yoon daat nañu fësal ne rek fas yéene nañoo dem nag ci ab grève boo xamante ne rek diirub 48 heures lay doon fi nag dinañu ko door niki tey ji yem ak ñetti fan jëm ñeenti fan ci weeru sulet di naqarlu rek tekkaaral bi nga xamante ne rek gouvernement bi daal dina koy def ci seen jafe-jafe yi nga xamante ne rek doon nañ ko jooy ñoom ñooñu nag ne lañu daal dinañu amal grève 48 heures boo xamante ne rek door nañ ko niki tey ji fas yéene ko wéyal ba ëllëg ci àjjuma ji yem ak ñeenti fan ci weeru sulet ci atum 2024 ba tey ci wàllum xibaar bu ñu jógee ko foofu nag dañuy daal di àddu rek wax ci kàddu yi nga xamante ne rek njiital Amnesty International di Seydi Gassama daal dina koy yëkkati moom nag dafa daal di yëy yàppi rek ci anam bi nga xamante ne rek dañuy jàppee ñenn ñi wala ay ñooñ politique di leen xoqatal li leen di toppee nag li nga xamante ne moom mooy wàllum diffamation ak wàllum yëkkati ay kàddu yu tegginewul ak fësal xibaar yi nga xamante ne rek wóorul kii di Seydi Gassama nekk directeur exécutif Amnesty International ne daal waruñ woon a tëj kenn rek ci yooyu le mbir maanaam wàllum diffamation ak yëkkati kàddu yu tegginewul wala sax fësal xibaar yi boo xamante ne rek dara du ca dëgg ba tey rek ci mbirum diffusion de fausses nouvelles nag chroniqueur bi di Abdou Nguer ni ki tey ji nag la fas yéene jàkkaarloo ak 3e cabinet bu tribunal bu Ndakaaru ni ki tey ci alxames ji yem ak ñetti fan ci weeru sulet ci atum 2025 ba tey ci wàllum xibaar bi ñu jógee ko foofu nag dañuy àddu rek wax ci kat yu nga xamante ne njiitum réew mi son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dina koy yëkkati nag ci architecture actuelle bi nga xamante ne rek moom moo ñeel bor bi nga xamante ne rek ne nañu Sénégal moom la daal di am mu nekk nag mbir moo xamante ne rek nekk na mbir moo doy waar ñu ci bëri nag ña nga yey yàbbi ca waaye nag réalité bi nga xamante ne rek moom moo bootu nag ci boobulee bor mu ñeel suñu koom-koom ak priorité yi nga xamante ne rek tey ji moom la ñuy daal di dëtmal du leen rek lu dul mën a am njàng mu mucc ayib bu ñu bëggee faj bu mucc ayib bu ñu bëggee tamit ndox mën a naan ndox mu mucc ayib waaye boobule bor tamit dinañu ko def rek ci wàllum alimentation bu am solo ngir nag ñu mën a am alimentation bu saine bu dëppoo ko li nga xamante ne rek moom la ñu daal di bëgg di xibaar bi nga xamante ne daal dinañu koy am ba tey nag ci wàllum xibaar moom njiitum réew mi ma ngay daal di sargal bu baax xarañteef bi nga xamante ne rek policiers yi daal dinañu koy am moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ma ngay sàkku nag ñu ubbi ab enquête ak yenn daan yi nga xamante ne rek war nañ ko teg nag ci ñenn ñi nga xamante ne rek dañu mbubboo nag police ngir def ay ñaawteef ginnaaw coow li nga xamante ne rek moom moo amoon ca diwaan bu Rosso ak Cambérène kii di njiitum réew mi nag maa ngay daal di sàkku rek ñu wéyal ci ay sanction maanaam daal ay daan yoo xamante ne rek dinañu ko teg ci ñenn ñi nga xamante ne rek dañuy faral nag di yeey yooyu lee fitna ba tey ci wàllum xibaar bu ñu jógee foofu dañuy desandi ci kàddu yi nga xamante ne kii Serigne Saliou Gueye daal dina koy yëkkati ne na nag lu toll ci fukki weer ak ñeent moom ci jëmmi boppam dañu ko tabboon mu nekk ca bopp poste bu directeur général bu am solo waaye nag coow li nga xamante ne rek wala sax li nga xamante ne daal jot na ko gis bu waxalee dëgg fa yàlla rek nekk na ab poste boo xamante ne rek dañ cay daal di gis ñu bëree bëri nekk ay kat yu nga xamante ne rek daal dinañ koy fësal ba tey nag ci wàllum xibaar bu ñu jógee foofu dañuy wax rek ci diwaanu xibaaru bitim réew mbir mu doy waar nag moom moo daal di am ginnaaw bu ñu waxee inna lillahi wa inna ilayhi rajiun génn ko àdduna international portugaise bi nekkoon pensionnaire ci Liverpool di woo ci turu Diogo Jota ak frère am di André ñoom ñoo daal di ñàkk seen bakkan rek ci ab accident boo xamante ne rek mu ngi daal di woon am nag ci yoon wi ginnaaw bu ñu jógee ko ca province bu Zamora foofu ca diwaan bu Espagne la ñu defee boobule accident joueur bi nag di Diogo ci la daal di ñàkk bakkanam di ko ñaanal yàlla yërëm ko xaral ko aljana di jaali rek ak le foot ci genn àdduna international boobule ba tey ci wàllum xibaar
ba ñu jógee ko foofu dañuy desandi ci kàddu yi nga xamante ne rek daal dina koy yëkkati moom njiitum réew mi ci intervention policière bi nga xamante ne rek moom moo daal di woon am ba benn doomu aadama daal di ci ñàkk ba kanam ginnaaw ba askan wi nag gisee na rek yëf yi dafa daal di rek ëpp loxo ci ndaka nu ne nag ne na daal mbir mu nu mel bu mu amati ci biir réew bi de Sénégal di kàddu yi nga xamante ne rek njiitum réew mi son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dina koy xamle ba tey nag ci wàllum xibaar bu ñu jógee foofu dañuy desandi ci mbëkk mi nga xamante ne rek ba nëgë ne ñii di ndaw yi nag ñoo ngi koy wutali ginnaaw embarcation bi nga xamante ne rek dafa daal di lajjee boobule embarcation nag mu ngi jógee woon fi nga xamante ne rek moom mooy ca diwaan bu Gambie ginnaaw bu mu doon wutali nag diwaanu bitim réew ñoom juróom-ñeenti candidat yooyu nag daal di yóbbu woon ca boobule gaal ca Gambie la ñuy jógee niki talaata yem ak ñaar fukki fan ak juróom ci weeru juin ci atum 2025 waaye nag fi nga xamante ne rek fa la ñu teree si moo di ne nag ñu nga tere ca place bu Malibu foofu ca diwaan bu Guédiawaye mu nekk nag mbir moo xamante ne rek dañ leen gëmloo que ne nag ñu ngi ci place bu Maroc yi nekk xibaar bi nga xamante ne rek daal dinañu koy fësal ba tey nag ci wàllum xibaar bu ñuy jógee foofu dañuy desandi ci mbirum Prodac secrétaire exécutif national bu Alliance pour la République daal dinay jël nag acte bu am solo ci verdict bi nga xamante ne rek prononcé nañ ko foofu ca kanamu Cour suprême ginnaaw bu ñu dénoncé nag li nga xamante ne rek moom mooy yëf yi ci wàllum institution jaarale ko ci parti Pastef ci anam boo xamante ne rek limaanu jëwlin bu njëkk bi nag daal di woon na yëkkati kàddu ñu gis ne rek dañ cee daal di tuutal ñenn ci ay magistrat ba noppi nag daal di salfaañe tradition bu am solo bi nga xamante ne rek doon nañ ko nemmeeku ci mbir mu nu mel nag moom premier ministre nag yooyu les kaddu ñi nga xamante ne rek jotoon na ko yëkkati dañoo daal di gis ne rek salfaañe na li nga xamante ne rek moom moo amoon ci biir réew bi mu ñeel séparation des pouvoirs ak li nga xamante ne rek moom mooy coutume républicain nekk kat yu nga xamante ne daal nañu koy fësal ba tey ci wàllum xibaar bu ñuy jógee foofu dañuy àddu rek wax ci financement yi nga xamante ne rek BCEAO doon na ko amal ci atub mai 2025 bi nag financement moyen yi daat nañu gis ne rek BCEAO dafa daal di wàcc ci financement am lu toll ci 2,8% mu nekk ay jokkalante interbancaire yoo xamante ne rek bootu woon na ci 18,7% tey jii toll ci 875 milliards de francs CFA ba tey ci wàllum xibaar bu ñu jógee foofu nag dañuy desane ci njàng mi ak njàngale mi baccalauréat 2025 nag ab soldat la ñu daal di teg loxo ci ab centre examen foofu ca diwaan bu Mbacké lu tax nag ñu daal di koy jàpp moom soldat bi da doon tricher ak téléphone portable am moo waral nag ñu daal di koy teg loxo mbir mi nag mi ngi daal di xewee ci examen baccalauréat yi nga xamante ne rek ndongo yi doon nañ ko amal nag niki benn fan ci weeru juillet bi ñu toll ci atum 2025 ba tey ci wàllum xibaar bu ñu jógee foofu dañuy àddu rek wax ci mouvement d'humeur bi boot syndicat yi nga xamante ne rek ñu ngi bootu nag ci ministère des agents épuisés révolte ñoom ñooñu nag daat nañu yëkkati seen kàddu ñoom syndicat national des techniques et des travailleurs de l'agriculture du Sénégal ñu dippale SYNTAS daat nañu annoncé nag ab mot d'ordre grève boo xamante ne rek fas yéene nañu ko amal nag diirëb 24 heures yëf yi nag niki tey ji la ñu ko dooroon ñoom ñooñu nag daal di woon nañu utali rek assemblée territoire nationale ngir boobule grève nag mën a mucc ayib ñu daal di koy yaatal lawal ko ñoom nag bokk na ci seen revendication jafe-jafe yi nga xamante ne rek ñu ngi koy daal di dund moo waraloon nag ñu daal di wañ seen loxo ngir mën a amal boobule grève ba tey ci wàllum xibaar bu ñu jógee foofu dañuy desandi rek ci fraude fiscale bi nga xamante ne rek moo lëmbee réew bu Sénégal foofu ca division d'investigation criminelle daal dinay mëtal enquête bi nga xamante ne rek doon na ko def ci njuuj njaaj bi ñu nemmeekoon mu toll ci 845 milliards de francs CFA yoo xamante ne rek ñu ngi ci doon tudd nag fukki bateau yoo xamante ne ci projet GTA la ñu bokkoon mu nekk ay ñetti responsable yoo xamante ne rek jot nañ leen ci déglu mu nekk confrontation bi nga xamante ne rek jot nañu ko organiser ci bopp douane bu Sénégal ba tey ci wàllum xibaar nag bu ñu jógee foofu dañuy desandi ci wàllum diplomatie président bu Amérique wala bu États-Unis di Donald Trump daat nay invité nag lu toll ci juróomi chef d'état africain foofu ca diwaan bu Washington yëf yi nag ñu ngi ko fas yéene amal ndiki juróom-ñeenti fan jàpp fukki fan ak benn ci weeru sulet ci atum 2025 mu nekk waxtaan bu yaatu boo xamante ne rek fas nañ yéene daal di koy amal ba tey ci wàllum xibaar bu ñu jógee ko foofu dañuy àddu rek wax ci pression foncière maanaam daal coowal suuf directeur des services techniques bu Dakar di Cheikh Omar El Foutiyou Ba daal dinay fas yéene nag ubbiwaat armeel yu Soumbédioune yi nga xamante ne rek ba ñu ko tëjee toll na ci juróom fukki at ngir nag xool rek forte pression bi nga xamante ne rek tey ji moom moo laale ci wàllum suuf ak fi nga xamante ne rek fa la ñu faral nag di rob mu nekk nag mbir moo xamante ne rek parewaat na pour ubbi ko ginnaaw bu mu gisee ne rek capital ba nag dafa daal di sooke lool ci
wàllum suuf comme foo xamante ne rek dinañu faral di fa denc ñi nga xamante ne dañoo dëddu àdduna. ba tey ci wàllum xibaar bu ñu jógee foofu dañuy desandi ci fraude fiscale bu nu mel mu ñeel nag fraude fiscale douanière bi nga xamante ne rek ña ngi cay tudd MC Dermot ak Oman Sénégal ak Oman logistique ñoom ñooñu ñëpp nag ci projet gazier GTA boobu nag lu toll ci juróom benni bateau noo xamante ne rek jóge woon nañ ci réew bi di Sénégal sans ñu am autorisation ñeent ñi nag ne nañu dëppoowuñu ak yoon ginnaaw nag li nga xamante ne rek moom lañ leen di toppee mu toll ci 845,51 milliards de francs CFA ñoom DG Oman yooyu nag kenn ku ci nekk ak représentant bu MC Dermot ñoom ñooñu ñëpp daat nañ leen déglu ñaari bateau nag jamono ji la ñu daal di gis ne rek ñoom ñooñu ñoo jëfeewul ak li nga xamante ne rek moom lañu daal di teg comme règle mu nekk confrontation boo xamante ne rek tey ji daal dinay am ca bopp douane. ba tey ci wàllum xibaar bu ñu jógee foofu dañuy desandi ci ab réseau boo xamante ne rek danañ yëngatu ci wàllum faux billets nag daal dinañ leen màbbal mu nekk mbir moo xamante ne rek ca diwaan bu Casamance la xewee mu nekk ay faux billets yu takko yi ñu jot a teg loxo ci xayma nag toll ci 20 millions de francs CFA daal dinañu koy nangu jëf ya ma nga amee ca diwaan bu Casamance boobulee mafia daal dinañu koy màbbal wala sax boobulee groupe bu délinquant jamono ji ñuy wax nag daal dinañ leen teg loxo du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar jërë ngeen jëf ci ànd bi bu leen fàttee abonné bés cloche de notification yi ngir mën am yeneen i xibaar.